abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer fukki fan ak ñaar ci Sha'ban muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook benn pan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la. bisub dibéer bi li ñu ciy teete rek wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawaraw jahannam. allahumma inni a'uudu bika min adaabi jahannam. allahumma inni a'uudu bika min adaabi jahannam. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne nit ñiy jëfandikoo seeni xel war naa doy sëkk kiimaan ci ñoom ni yàlla bindee asamaan yeeg suuf si ak ni guddi di wuutoo bëccëg ak gaal yi daw ci kaw géej gi ci luy jariñ nit ñi ak li yàlla wàccee ci am ndox mu bawoo ci asamaan mu nàndal ci suuf si ginnaaw ba mu woowee mu tasaare ci kaw suuf si ay meññeef ak wëlbati ngelaw li ak niir yi nekk ci diggante asamaan ak suuf. suratul baqara aaya téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent. inna fi xalqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi llayli wan nahaari wal fulki allati tajri fil bahri bimaa yanfa'u nnaas والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na néegalug aji woomal ak tooñ la, maanaam ki am lu mu fayee bor ba noppi yeex a fay bor yeex googu ak tooñ la. xadiis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam matlul ganiyyi zulmu rawaahul Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett. tisbaar 13h47 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. timis 19h09 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom ñeenti simili. gee 20h20 juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. di so 19h05 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amiin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.